jërë ngeen jëf fidèle am internet fi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes tey nag ñu toog koo xam ne suñu grand la suñu doyen la bokk ci famille ñoom Mbaye Sy Ndiaye waaye bokk ci famille Seckène muy grand Macoumba Anta mu nekk koo xam ne ràññee nañ ko bu baax a baax ci liggéey bi am solo bu muy def par rapport ak ci carrière ay rakam ku ci mel ni Wally Seck jëm kaw wàcc ci suuf ñëpp danañu jàppale saa su nekk rawatina tey rakam xewle ki nga xam ne moo nekk Benjamin mu ñëw apporte pour soutien saa su nekk nu mu ko defee grand Coumba Anta dama lay nuyu balaa ñoo tàmbali suñu waxtaan. waaw mais maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp maa leen jox seen cër jox leen seen wàccuwaay di rafetlu lool seen liggéey vraiment seen liggéey am na solo yéen a ngi jàppale artistes sénégalais yi yéen a ngi jàppale ñi nga xam ne ni tey ñooy nekk ci affaire art bi ak affaire musique bi vraiment lii moom foog gouvernement bi sax gën leen a jàppale quoi vraiment parce que yéen seen liggéey moom am na solo lool vraiment kontaan naa trop ci yéen. merci beaucoup maa ngi koy wax léegi tey bésu mbégte la ndax sa rakk moo am projet invité sénégalais yëpp def suñu forme de showcase ak ki nga xam ne mooy Benjamin kii di Benjamin xam ne mënut a ñàkk ci musique rawatina culture tey sénégalais yëpp ñëw indi seen apport de soutien jàppale ko ci projet bi nga xam ne daf ko jot ak génne di waajal li nga xam ne mooy album am. waaw Benjamin moom xam nga affaire am moom dafa yaatu ndax Benjamin moom artiste la xam nga te vraiment moom mën naa am lu ne ci àddunaam lii du dara. xam nga mais nag ubbeeku la mën naa ko tuddee ubbeeku quoi parce que c'est le seul musicien marimbis bu mës a jël nii damay woote grand théâtre bi mu wootee grand théâtre man ni magam damaa tiit bu ko sa waay yow looy def nii par yàlla def ñu dem jubali kër Wally gën ñoo encouragé gën maa yokku fi xam nga ci affaire musique la xam nga te Benjamin vraiment la ñu kontaan daal xam nga di ko ñaanal suñu borom gën ko see taxawu gën koo jàppale xam nga gën koo ubbil bunt yi xam nga yéen it vraiment yéen a ngi koy jàppale parce que li ngeen def nii affaire bu rëy la ci man bu ma leen gisee nii sax sama xol daa gën a sedd vraiment sama xol daa gën a sedd maa kontaan lool sérieusement. li jaaxal sénégalais yu bëri ba pare ñu bég ci mooy complicité bi ngeen am entre famille kenn ku nekk bu xewlee kenn ku nekk da koy jàppale seen biir. waaw mais loolu moom suñu papa yi ak suñu yaay la parce que suñu papa mooy Mass Ndiaye mi Thione Seck doon way moo ñu jur nekkoon alkaati amoon na ñëpp jàmm amoon na ñëpp amitié bi quoi xam nga yàlla def ñu am suñu yaay joo xam ne moom it mu ngi tudd Khady Seck nekk moom it maire bu baax maire bu bëgg njaboot ba moom bëggul ay doom sax di réeroo des fois nag coow mënta ñàkk des fois bruit day am xam nga mais bu coow amee lu ndaw sax xam nga dootul nekk xam nga maanaam toujours moom mi ngi bëgg ay doomam gën a suudewu xam nga la preuve bu tabaski jotee wala korite jotee da ngay xam ne ñun suñu famille nice xam nga amul ku rëy parce que man maa fay mag ñoom ñëpp maa leen mag muy Mbaye Seck Daba Ndiaye la princesse xam nga Benjamin Aram Zele ñoom ñëpp samay rakk lañu ñoo bokk ndey ak baay mais comme c'est la famille parce que ay géwël lañu yëfu géwël rek la ñu mën a def des fois da nga jékki-jékki ay tabaski wala même bu dul tabaski sax dañuy toog seen dundu kër kenn jékki naaw jaar fi kii naaw jaar fi parce que loolu mooy suudewu loolu mooy mbokk te loolu mooy deret te loolu dafa am solo parce que loolu day tax tey fu mel ni tey say parents bu lay gis yu mel noonu xam nga bu ñu dootuñu xalaat dara parce que du ñu xalaat ne sax ëllëg bu ñu fi nekkatu yàlla na yeex ñoom seen xel dina dal noonu lay demee quoi. effectivement ku wax Ramadane mënul wax Ramadane te waxuñ la parce que liggéey nga ci liggéey bu am solo donte nekkoo ku musicien yéegoo ci orchestre defoo dara ci kaw seen mais yaa ngi def lu am solo ci suuf te ñu bëri sax xamuñ ko naam Ramadane ces temps yi gis nañ ndox bi nga xam ne moo jot a dal kenn ci musicien yu Ramadane muy njàpp sénégalais yu bëri nag kenn ku nekk indi ci xalaatam wax ci analyse bu ko neexee naka nga gisee li nga xam ne moo dal seen doom seen rak di njàpp ndax problème bi bëri na polémique bi bëri na. Serigne Bamba xam na ni bi ma maas di wax naam ma dinañ def benn affaire ba ndaw xamoon naa ni foofu ngeen di dugg da ngeen wiiri rek mais xamoon naa ni foofu ngeen jëm waaw mais affaire njàpp moom xam nga rek dañ koy ñaanal suñu borom teggi ko nattu bi parce que kenn yéenewu ko parce que njàpp booy bu baax la booy bu yaru la booy bu bëgg nit la bari jàmm ba pare man njàpp li ma gën a garaaw li gën a garaaw ci moom mooy njàpp mën na nekk ak ñëpp la jox cër foo ko gisee ba ñu ngay njëkk gis mais nag genre nit yooyu foog ñu tey ci ñoom parce que suñu borom des fois dañuy toog natt yooyu quoi xam nga xanaa di ko ñaanal suñu borom yàlla na ko suñu borom teggi mu gaaw ndax kenn yéenewu ko xam nga ndax booy bu baax la booy bu yaru la man de sama booy la vraiment man de heure bu mësuma koo heure bu ma ko mësaan woo xanaa day fekk moom mu ñelaw te yëpp dama koy woo rek naan ko góorgóorlu del defe nii ak Wally del defe nii ak Wally def na parce que gis naa ni Wally am na fu mu ko teg te Wally gis naa ni jàpp da koy daaneel
kon loolu dañuy sant yàlla xam nga ñu ñaan suñu borom teggil ko nattu bi parce que nattu moom si àdduna la ko fekk xam nga surtout doomu jullit xam nga léegi nag dañuy ñaan suñu borom gaaw ko teggil rek xam nga ñu mu continuer liggéeyam quoi. damay dégg yenn sorti ñenn di wax am nañ ci droit rek naan non kuy ànd ak Wally warul def erreur yu mel nii Wally da kaa war a dàq ndax day yàq image Wally. non Wally da ko war a dàq may wax lan waaw man de yaakaaruma ko de parce que Wally moom xam naa ni déggoo si biir wax nee naa la Wally njàpp lay wër xam nga njàpp dafa ñëw fekk Ramadan fekk fa ay fecckat ku mel ni Amady fecckat la sama xarit la sama rakk la sama lépp la xam nga Amady lu ko kenn dul def man rek maa ko sañ a def xam nga ku mel ni Arma waxi nopp xam nga léegi imagine nga ñëw fekk groupe bu doy ni Ramadan nga ñëw fa ak niveau ba mu am xam nga ak ñi fa bëgg a ñëw bari xam nga bon heureuse jeunesse la des fois heure day am xam nga parce que xalaat na ni liñ koy toppi nii man wóoruma mënuma cee dugg mais bu fekkee ne moom moo koy def xëy na jàppoon na ni lii du ko ci fekk ndax xanaa doo gis lu lay gaañ nga ci dugg xam nga dañuy jàpp ni rek ni affaire erreur la affaire jeunesse la xam nga di ñaanal suñu borom rek yàlla teggil ko te xam naa ni moom bu ci yàlla ànd ak jàmm ak salaam bu ñëwee day kon na liggéeyam parce que Wally yoru xol boobu xam naa Wally. bon d'après les informations yi ma sama naataango yi jox nee na ma instant bi sax takkal nañ ko bracelet day dem këram mais dafay am li nga xam ne mooy liberté provisoire. ah loolu kay nouvelle bu neex la loolu kay nouvelle bu neex a neex la ah yàlla nag suñu borom liberté boobu mu am noonu yàlla na si jaare sax ñu tekki lam yi teg ko ne le yàlla baax na parce que loolu xam nga parce que njàpp daal kenn yéenewu ko lii daal voilà parce que koo xam ne nii tey xam nga maanaam sénégalais yi foog ñu am benn affaire bu ñuy jàppalee gars yi fii kenn ku ne da ngaa bëgg a liggéey pour am loo teddee mën nga ne ci benn groupe bu baax d'accord fa mu nekkoon baaxoon na ci moom yaa ma dégg mais nag àddina toujours da ngay ñaan avancement xam nga xalaat na ni tey fii mu nekk nii tey mën na gën a ubbi ay buntam yàlla xam na ko te am na yàlla xam na ni sànq léegi-léegi nii laa toog fii am benn femme bu naan Ulay Soose Wally lay wër Wally rek la bëgg ci àddunaam day jooy bu waxee ma ñaari baat affaire waay sax day jooy sànq njàpp la ma woon naa ma njàpp nu mujjee commencé jékki-jékki commencé jooy xam nga mu leen ni la njàpp li mu am dafa jafe xam nga dafa jafe parce que àdduna ko bëgg ñëpp ko bëgg xam nga léegi nag gars yi dañuy comprendre xam ni des fois nattu day am erreur day am parce que nit nga mën a nekk ndéem sa kër de mën nga fa ne sa kër ak sa njaboot ak yi sax def benn erreur boo xam ne nii mooy loolu après da ngay toog ni man lii war ma koon def xam nga loolu erreur la mënta ñàkk xam nga mais comme yàlla def na takkal nañ ko bracelet bàyyi ko mu dem këram yàlla baax na yàlla na si jàll jàppale rek. Gouma ba tey ci ki nga xam ne mooy Wally nekk sa frère Wally tout récemment ministre bi daf ko seeti këram ministre de la culture ñu koy félicité si ndomba bi ñu ko takkal muy Alpha donc bi mu fa demee Wally def sorti wax ci benn côté ne Sénégal mënul dem sans Wally Seck yenn sénégalais ne Wally fi mu toll nii waratul wax yenn erreur yi naam nan nga gisee wax boobu nga xam ne Wally dafa wax ñenn jàpp ne Wally dafa juum en tant que nit koo xam ne mu ngi ci réew mi dafa war a modeste tax Wally simple. Wally gën a modeste xam nga maanaam ñi ne ci biti toujours ñoom ñi ngi gis ñoom toujours ay erreur rek la ñuy xool maanaam ki ngay gis ni yow ni kii fi la ko fekk des fois nit day toog ni weer waa ngi nii te gisuma ko ma koy jaral comprendre nga mais nit ñi ñoo war a dem ak seen xel Wally fi muy waxee jeunesse bi jeunesse Wally la day wax ni dëgg parce que Wally moo taxaw Sénégal ñëpp taxaw mu ni je suis le centre du peuple waaw léegi nag bu centre du peuple maanaam tey Wally man fa ma xalaatee mooy Wally fa mu waxee mooy maanaam dañuy ndaw ñi lay waxal moo mën a génn ndaw ñi comprendre nga Wally fa lay waxee mais gars yi ñoo war a dem ak parce que Wally du président yaa ma dégg du ministre comprendre nga mais suñu borom daf na ci moom loo xam ne nii tey lu mu laal suñu borom teg ci loxo foofu lay waxee mais nag bu dee ay géer lañu duñu dégg parce que géwél la wax voilà non ay doomu géwél doomu géwél la wax xam nga bu doomu géwél waxee nag géwél yi dégg géer ñi nag ñoom des fois ñoom duñu dégg xam nga mais man mi xam Wally xam naa ne waxewu ko pour vanté wu waxewu ko pour fubbu xam nga parce que xam naa Wally ni ma xamee Benjamin nii ak Mbaye si nii noonu laa ko xamee xam nga parce que man toujours damay jël Wally démb avant mi way xam nga ndax sama rakk la comprendre nga mais dafa am yoo xam ne nii gars yi des fois nañuy dawal compréhension xam nga ba pare
des fois dañuy xool ay erreurs yu ndaw ñu bëgg koo def benn affaire bu flagrant xam nga di ko tawi te jaru ko xam nga waaye sénégalais la ba pare nag jafe nag ci sénégalais yi comprendre nga parce que day jël alalam di ko def ci sénégalais yi yaa ma dégg parce que sëñ Bamba day jël alalam di ko def ci sénégalais yi di jël alalam di ko def ci jàmbur yi comprendre nga ndax lan bëgg réewam Wally ñaata yoon la dem Europe mais représenté fa waa Sénégal ñaata la dem Europe boo waxee mënuñu woon Sénégal sama réew mais kon kooku yi dafa bëgg réewam avancé mais gars yi nañu comprendre xam moom fa mu waxee mais fi mu waxee du affaire bu ñaaw parce que maa ngi dégg benn kii seen mbokk yi la rek xam nga waaw maa ngi ko dégg démb mu toog naanaa Wally ni ko waaji mën a seetee mais kooku wérul artiste bu mag la ba pare gars yi dañ ko jox cër nit boo nekkee moom da nga ko jox cër parce que fii boo jëlee Youssou Ndour Wally nga ci teg mu neex naqari nag boo jegee ci Youssou Ndour Wally nga ci teg mu neex naqari te waa ji noonu la def daa dem ci Youssou Ndour ñëw ci Wally nag fa muy waxee man xam naa xam nga fa muy waxee man xam naa comprendre nga ñun ñi nekk ak moom xam nañu mais ñi ci biti ñoom duñu comprendre parce que di jàpp ni toujours modesul dafa fuuy dafa réew xam nga wala man la wala naam ak nangam te fekk na or ko Wally fa muy waxee barke sëñ Bamba ak fi gars yi di yóbbu sax bokkul mais gars yi nañu yéene Wally parce que Wally c'est quelqu'un ci réew mi ba pare li ma gën a naqari ñi nga xam ne ñooy toog seen télé yi di wax xam nga suba ñoo jàkkaarloog moom naa ko Wally waaye dëkk métti na wala naam ak nangam mais loolu fi ne mais loolu fi ne li ma amul solo si parce que sëñ Bamba ñi nga xam ne nii ñoo ne ci réew mi ne ci télé yi di wax Wally da ko yàq lu mel ni xamee xama da ko yàq lu mel ni xamee ñooy ñëw ci moom naan ko Wally dëkk bi dëgër na jàpp ci. woo ba sa appel 1-1. toogaat ci télé bi di nga xas. waaw yaa ma dégg mais loolu mooy faux xam nga nit des fois da ngay def erreur mais nit bu defee erreur da ngay comprendre erreur am xam ni kii la mu wax xëy na juum na mais man ni ma ko liiree ak na ma ko xamee man xam naa ne moom du ko waxu ko pour xubbu waxu ko pour vanté wu xam nga parce que ñëpp xam na ni masse bi xam na li may xam na ni Wally nit ku simple la parce que sëñ Bamba nit ku woyof la Wally foo gis genre njàpp la foo gis day ree masse loolu amul mais kon seen mbokk yi dinañ wax ak ñoom ñu réglé xam ni des fois juumte day am yaa ma dégg te Wally fa mu waxee man ni ma ko remarqué ni ma ko seetee mooy maanaam da ko bëgg wax ni moom moo mën a gën a jeunesse bi parce que gouvernement bu fekkee da nga ñëw te réew mi yaa ma dégg pour bëgg jeunesse bi génn mais waa ji moo lay mën a génne loo jeunesse bi foofu lay waxee rek. macha allah kontaan nañ mon frère. waaw am ak jàmm.